waxtaanu suba لا إله إلا الله وحده لا شريك له waxtaanu suba jataay la bu leen rajo Kepar FM di baaxee suba su ne di ci dalal kenn ci borom xam-xami lislaam yi muy waxtaan ci tomb yu fasantikoo yoo xam ne dana jëriñ jaam bi ci bëccëgam bi yépp saa yoo yeewoo war nga am lu lay gindi di la leeralal sa yoonu jëm ci borom bi subhaanahu wa ta'ala ànd leen ak rajo Kepar FM suba bu ne bu 7 heures jotee maanaam juróom ñaari waxtu ci suba ci jataay bi ñuy woowee waxtaanu suba defal waxtaanu suba fii ci rajo Kepar FM muy sab yóbbal bis bu ne قبل الممات فإنه يوم الرجوع لترجعي بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته yéen mbokk yi ñuy déglu ci waxtaanu suba ci rajo Kepar FM 99.7 seen mbokk Ibrahima Khalil Lo mu ndaw moo leen di nuyu di leen ñaanal yàlla suba ak jàmm di ñaan yàlla def jàmm ci réew mi def fi naataange ak i xéewal فإنه يوم الرجوع لترجعي يا نفس توبي وارجعي يا نفس توبي وارجعي وعن الهوى فترفعي يا نفس توبي mbokk yi bii mooy waxtaanu ñaar téeméer ak fukk ak ñett muy numéro 213 ci waxtaan yi nga xam ne moom lañ jagleel ndaka la jaam bi def ba bokk ci xariti borom bi tabaraka wa taala yàlla nañu yàlla boole ñun ñëpp ci ay xaritam ñu ñëwati ci beneen histoire boo xam ne suñ borom bi tabaraka wa taala moo ñu ko nettali ci yonent yàlla Muusa alayhi salaatu wassalaam muy histoire am ak yonent yàlla Xadir ab yonent la ci li gën a wér ci waxi borom xam-xam yi ab yonent la yàlla daf koo joxoon ab xam-xam boo xam ne joxu ko yonent yàlla Muusa alayhi salaatu wassalaam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nettali ñu seen mbir moom yonent yàlla Xadir ak yonent yàlla Muusa yonent bi dafa wax ne xadis boobu mi ngi ci Sahih Bukhari ne Muusa day alayhi salaatu wassalaam dafa masa taxaw di xutba ci waa banu Israil ñu daal di koy laaj ne ko kan ci nit ñi moo ëpp xam-xam loolu lañ ci jublu mooy ci joojey jamono mu ne leen man nee na loolu yàlla daal di ko ci yedd ndax dafa waroon a delloo xam-xam bi ci yàlla daa waroon a wax ne daal yàllaa xam wala boog mu xaar ba yàlla wax ko ci dara yàlla daal ko ci yedd ndax dellowul xam-xam bi ci moom hadis bi la ñuy firi yonent bi ne yàlla daal di koy waxyu ne ko man de am naa ab jaam boo xam ne ma nga ca béréb ba nga xam ne ñaari géej ñoo fa tasee ñaari géej yooyu nag borom xam-xam yi ñu ngi ciy wax yu bari ci jéem a xam yan ñaari géej la ne ko jaam booba moo la ëpp xam-xam Muusa alayhi salaatu wasalaam daan ne ko yow borom bi nu may def ba àgg ci jaam boobu
mu ne ko da ngay jël aw jën nga def ko ci ab peñe heure boo demee ba ñàkk jën wa rek xamal ne jaam boobee foofa la nekk. nee na mu daal di jël aw jën muy jën yi ñuy lekk daal koy def ci peñe daal di départ ànd ak Yuusu moom it ab yonent la. nee na biñ demee ba ci ab aw xeeru ñu daal di fay nelaw jamono bi ñu nelaw rek jën wi daal di jékki-jékki rek baj daal di yëngutu ci biir peñe bi daal di génn daal di dugg ci géej gi. mu ne biñ yeewoo Yuusu moomu mu àndaloon mu fàtte koo wax yonent yàlla Muusa mu fàtte koo wax ne ko jën wi rëcc na ba dugg. jën wi nag jën wu dee la woon waaye bi ñu nelaw la jékki-jékki daal mel ne dafa jékki-jékki dundaat daal di dugg ci géej gi dem yoonam. loolu suñ borom tabaaraka wa taala di ñu nettali histoire boobu moom ci boppam ci alquran ne wa id qaala Muusa li fataahu laa abrahu hatta abluga majmaa albahrayn aw amdiya xuquba falamma balaga majmaa baynihima nasiya xuutahuma fattaxada sabilahu fi lbahri saraba. mu ne ko fàttalikul jamono ba Muusa waxee ngóoram sa mooy ki muy àndal mooy Yuusu ne ko duma dañ mukk di dox mbate ma àgge ca béréb boobee nga xam ne ñaari géej fa la ñuy tasee wala danaa kon dem diir bu yàgga yàgg daal. nee na bañ demee ba àgg ci béréb boobee xam ne béréb boobu foofu la ko borom bi tegtal ne ko jaam boobee fa la nekk moom xamu ko. nee na ñu fàtte seen jën wa mooy ñu nelaw fàtte ko jën wa daal di jël aw yoonam ci géej gi dem. falamma jaawaza qaala li fataahu aatina gadaana laqad laqina min safarina hada nasaba. nee na bañ dépassé foofu rek yonent yàlla Muusa wax ki mu àndal ne ko andil suñu añ bi mooy jën wi ñun kat daa mel ne tukki bi mooy départ bi ñu def daal dañ cee yëg ab coona xam ne daal dafa mel ne dañoo daal di xiif te la jiitu loolu dox nañ yàgg te xiifuñu. qaala araayta id awayna ila alsaxrati fa inni nasiitu alxuut wa ma ansaanihu illa alshaytaanu an adkura wattaxada sabilahu fi lbaxri ajaba. kooku mu àndal daal ne ko xanaa gisoo ne biñ tëddee fële ca xeer wa di nelaw man daal dama fàtte jën wi dama la ko fàttee wax te seytaane rek moo ma ko fàtteloo waaye jën wa daal dafa jékki-jékki rek jël aw yoonam dugg ci géej gi dem. qaala dalika ma kunna nabghi fartadda ala athaarihima qasasa. yonent yàlla Muusa ne ko waaw kay loolu lañ doon wut maanaam waxtu woowu ñuy ñàkk jën wi loolu mu nag moo foofu lañ doon wut kon nañ delluwaat. ñu daal di delluwaat di topp seen tànk ya nga xam ne delluwaat fañ jóge woon mooy fañ ñàkk jën wa ndax foofu la ko borom bi tegtal ne ko bu ñàkkee jën wi rek foofa la jaam boobu nekk. nee na fa wajada abdan min ibadina aataynaahu rahmatan min indina wa allamnaahu min ladunna ilma. nee na ñu fekk fa ab jaam boo xam ne ci sama jaam yi la bokk moom borom bi mooy wax. jaam booba nag nee na jox nañ ko yërmande aataynaahu rahmatan min indina yërmande joo xam ne ci ñun la bàyyi ko wa allamnaahu min ladunna ilma ñu daat koy xamal xam-xam boo xam ne ci ñun la bàyyi ko.
qaala lahu Muusa hal attabi'uka ala an tuallimani mimma ullimta rushda yonent yàlla Muusa daal koy proposé fii avant mu koy wax lii yonent bi sallallahu alayhi wa sallam leeral nañu wax ju jot a dox seen diggante ñoom ñaar nee na moom yonent bi mooy nettali mu ne biñ delloo ba ca montagne ba mooy xeer woowu ñu tëddoon di nelaw nee na ñu fekk fa benn waay bu sangu yonent yàlla Muusa alayhi salaatu wasalaam daal di koy nuyu ne ko assalaamu aleykum nee na Xadir daal ne ko yow foo jële nuyoo maanaam jan suuf nga jóge ne côté yooyu ñu nekk nit ña fa nekk xamuñu nuyoo kon Xadir xam ne kii kat li ko xamal nuyoo leneen la nee na yonent yàlla Muusa daan ne ko man la Muusa mu ne ko Xadir ne ko Muusa banu Israil mooy Muusa mi siiw mi nga xam ne mooy yonent bi Muusa banu Israil mu ne ko waaw dama la ñëwal ngir nga jàngal ma suñ borom tabaraka wa taala nettali ne yonent yàlla Muusa daan ne ko qaala lahu Muusa hal attabi'uka ala an tuallimani mimma ullimta rushda qaala innaka lan tastati'a ma'iya sabra nee na yonent yàlla Muusa daan ne ko moo ndax duma la topp nga jàngal ma ci liñ la yàlla jàngal ci ak njub yonent yàlla Xadir ne ko yow day mënoo muñ maanaam nga xam ne boo ma toppee doo mën a muñ samay mbir innaka lan tastati'a ma'iya sabra ndax yonent yàlla Xadir dafa am ay mbir yu muy def yoo xam ne boo yàkkamtee wala ñëwoo tekk rek dana la jaaxal moo tax mu teel koo bàyyiloo xel ne ko yow mënoo muñ ànd ak man wa kayfa tasbiru ala ma lam tuhit bihi xubra ndaka ngay mën a muñe ay mbir yoo xam ne péegoo ko xam-xam mbir yoo xam ne yow li ngay gis da ngay jàpp ne lii lu ñaaw la wala lu ñu wërta def la te fekk daa am lu nekk ca ginnaaw yow loo xam ne xamoo ko maanaam loolu lépp mi ngi koy teel a bàyyiloo xel ne ko ay mbiram daal lu naqaree muñ la ndax dana def ay mbir yu doy waar yonent yàlla Muusa daal di koy wanne moom dana ko muñ moo tax mu ne qaala satajiduni insha allahu sabiran wala aasi laka amran mu ne ko bu soobee yàlla danga ma fekk ma doon ab muñkat te duma mooy mukk say ndigal yonent yàlla Xadir daal di jël ak moom ab kóllëre ne ko qaala fa in ittaba'tani fala tas'alni an shay hatta uhditha laka minhu dhikra mu ne ko bu fekkee ne yaa ngi may topp bul ma njëkk a laaj dara lu xew bul ma ci laaj dara lu dul man maa la ci wax maanaam bu ma defee dara wala dara xew bul tëb ne ma lu tax nga def nangam waaye bàyyil man ba ma waxal la ne la nangam li ma defoon day li yëg tax ma def ko ñu daal di départ di dem histoire bi borom bi tabaraka wa taala daf ñu ko nettali dafa mel ne li tax mu ñu koy nettali mooy borom bi daf ñoo wan ne moom ay yonentam sax daf leen di jaarloo ci yoon maanaam da leen di yar ci ay jikko di leen jubbanti lii nag liñ ci déggee mooy bu dee ab yonent la yàlla jubbanti ba boole ko ku koy yar koo xam ne am na fu mu koy jubbantee keneen waxi nopp kon ku bëgg a jub bëgg a tege ci yoon wi boo jàppee ne yow mat nga rek ba jóg di demal sa bopp kenn du la jubbanti loola dana la yóbbee ay erreur waaye da ngay ànd ak koo xam ne moo la gën a jub fi ngay dëng mu di la ci jubbanti léeg-léeg ak di la xelal lii lu am solo la ci képp koo xam ne da ngay wut xaritoog borom bi tabaraka wa taala mooy dafa am lu am solo ci yoon wi mooy am nit koo xam ne daf lay jubbanti
daf lay jubbanti loola nag niñ koy defee mooy nit ku la ëpp xam-xam koo xam ne moo la gën a digg alquran ak sunna mu di la tegaat ci yoon wi di defar say jikko léeg-léeg nga nar a jàdd fi mu ne la du noonu defal nii del def nii del def nii del def nii donte léeg-léeg it loolu danañ ko gisit ci mag moo xam ne ku am expérience la même bu xam-xamam demewul noonu waaye expérience am boobu mu am dana la ci mën a jox ay njariñ yoo xam ne boo ko dee topp dana la jariñ moom ci gàttal daal mooy nit ku lay yar di la jubbanti loolu mënta ñàkk ci mbir yi moo tax da ngay gis nit koo xam ne dafa yaroo sagoom li ci gën a bari loolu lay ñàkk mooy dadul am ko koy jubbanti bu ko defee lu ko neex rek lay def ñu ne dafa yaroo sagoom mooy lu kooku daal nit la koo xam ne kenn yaru ko bu ñëwee kii daa yaroo sagoom mooy kenn da koo yarul waaye ki nga xam ne nag moom dañ koo yar kooku yu baree bari dañ ko ciy jubbanti dañ naan ko lii kat yaa ko def te waroo ko woon a def nii moo tax kon yàlla ndeke day yar bay yar yonentam ay yonentam ci seen bopp da leen di booleeg koo xam ne moo leen di yar te da leen di corriger it ci lépp gis nga yonent yàlla Moussa bi mu taxawee ne man maa gën a xam yàlla da ko daal di corriger ne ko waroo woon a wax loola loo waroon a wax yàllaa xam ba yàlla ne la yaa gën a xam nga door a xam te moo ne yonent yàlla Moussa fi mu sukkandiku woon ba wax loolu mooy comme que mooy ab yonent te moom ci ulul azmi la bokk mooy yonent yi gën a rëy moo tax mu war a ko xam nga ne ab yonent bi nga xam ne mooy yonent xeet wi kay mën naa sukkandiku foofu ne moo fi gën a xam fekk nag ndekete wuti mbiri yàlla nag moom ni mu koy doxalee léeg-léeg am ci mbir yoo xam ne day nëbbu ndeke booba am na beneen yonent bu nekk ci kaw suuf di dox di dem te moom yonent yàlla Moussa mi xamagu ko woon yàlla daal di koy booleeg yonent booba yi ndeke yàlla xamal na ko ay mbir yu bari yoo xam ne moom xamulu ko moom yonent yàlla Moussa alayhi salaatu wassalaam léegi nag si ñu daal di tàmbalee tukki yonent yàlla Xadir sartal na yonent yàlla Moussa charte boobu ne ko daal mbir mu ñëw mu ne bul ma njëkk a laaj léegi nag ñu xool ba xam nu muy demee ñu daal di tàmbalee tukki fantalaqa ñu daal di départ léegi bu ñu ñëwee tey ci la ñuy àggale histoire bi subhanaka allahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilayk هذا الكتاب كتاب يهدي إلى المتولي يا نفس توبي وارجعي يا نفس توبي وارجعي وعن الهوى فترفعي يا نفس توبي وارجعي وعن الهوى فترفعي لله حمدا فاشكري لله حمدا فاشكري وعن المهالك فارجعي يا نفس كوني رحمة بين العباد لتنفعي يا نفس كوني رحمة بين العباد لتنفعي وتفكري وتدبري هذا الكتاب لتقلعي وتفكري وتدبري هذا الكتاب لتقلعي يا نفس توبي وارجعي